bu leen ko laal kon loolu xër la bu ëpp ba weesu fi nga waroon a yem bu dee kiñaan nag moom mooy bakkaar bi ñu njëkk a moyee yàlla ci kaw suuf te mbooleem lu doom aadama yi def di ko jëme ci morom ma ci lu koy lor lépp nday ja la ko lal kiñaan lay doon moo tax mu ne watlu alayhim naba am nday aadama bil xaq jàngalal nit ñi xibaarum ñaari doomi aadama ya is qarraba qurbanan fa tuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhar qala la aqtulannak ñoom ñaar ñëpp def ak jaamu yàlla ñu nangul kii nanguluñu kii mu ne lu tax yow ñu lay nangul te man nanguluñu kon dama lay rey gis nga kon foofu la tàmbalee moo tax lu tax nga am nangam te man aw ma looloo fi nekk rek loo tax doomu aadama di ko iñaani morom ma rek lu tax kii am lii te man aw ma lii lu mu am rek dama ko war a am déedéet est ce que jaar nga fam jaar ba am ko est ce que jaar nga fa moo tax mu ne ko innama yataqabbalu llahu min al muttaqin yàlla ñi ragale yàlla ñooñu lay nangul tey ragal wa yàlla kon kay yàlla du la nangul kon ñetti bàkkaar yooyu mooy mani ci boo xam ne feebaru xol daf koy manifesté wo day andi rëy day andi xër day andi kiñaan nag moom mooy jur mbooleem lu doomu aadamay def morom ma rek loolu la kii sàcc alali nit daf ko ko iñaane bu ko yéene woon ni mu ko yéene boppam moom ba tax muy jóg guddi di ko sàcc bu ko yéene woon borom kon bu ko jëli da ko yéene woon daa bëgg mu ñàkk ko kii rey nit itam noonu bu yéene woon kooku ab dund li mu bëgg a dundee moom ndax fekkee nit rek la bëgg a rey te moom nit la na rey boppam waaw tey damay rey nit nga tàmbali ci sa bopp wala parce que bëgg fee bàyyi sa bopp rey keneen nit nag moo tax borom bi rek kii rey nit nañ ko rey waaw ndax day yéene boppam ab dund te yéene wu ko ci des moo tax borom bi ne walakum fil qisaasi xayaa walakum fil qisaasi xayaa nit ki bu ko leeree ne lii muy bëgg a def kii bu ko defee bu delsi ci moom du ko def yéene wu ko dund mais boppam la yéene dund nga xam ne bu ko xañee dund ñàkkub dund bu xañee kii ab dund day ñàkkub dund moom te bëgg naa dund loolu tax kon mu bàyyi fi ñi des pour ñu dund ñoom itam am naa nag feebar bala nga koy faj da ngay njëkk a xam lu koy waral dagg source ba ndax kat boo dee faj te la ko doon andi ba tey ma nga fa bi ne woon fii ndox mi dafay taa ngay tànq rek di tuuri te la fa teewoo boobu doon andi ndox moomu ba tey mi ngi versi doo noppalu benn yoon loo tànq rek mu versi waat kon feebaru xol itam dëgg la alxuraan daf koy faj waaye soo dëggul source yi fa feebar bay jógee loola bu wéree day dikkaat rek feebar bi day moom la inna lazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru la cee mujj suma sdaadoo kufran amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru suma sdaadoo kufran lam yakun illaahu liyaghfira lahum mooy ñi nga xam ne moom léeg-léeg ñu wér léeg-léeg ñu feebara inna lazina amanu wér nañ summa kafaru ñu feebar summa amanu ñu gëbaat summa kafaru ñu feebara fu ñu mujj nag suma sdaadoo kufran feebar ba day mujj yokku nag ndax feebar saa bu ñëwee day gën a muy ëpp doole bu njëkk ba waaw feebar boo xam ne dafa delsi muy ëpp doole ba mu daloon bu njëkk ndax day fekk soldat yi koy xeex ci yaram bi feebar bi maîtriser na leen léegi mënatuñ koo xeex yooyu nga xam ne mooy sabab feebar yi ñeenti mbir la bi ci jëkk mooy fudulul kalaam wax ju bari wax ju amul njariñ di wax ju amul njariñ ay nusuus ay aaya ak i xadis yu bari dikk na di wattandikuloo nit ñi musibam làmmiñ musibam li nekk ci làmmiñ ak danger bi mën a jural borom te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dénk Muaaz ibn Jabal ba muy jeex daf ne kuffa anka haza ne ko moytul kii làmmiñ borom bi ne maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ngir moytu li ko la làmmiñ ñu xamal na la loo wax bul jàpp ne jàll na dem na déedéet ndax wax dafa yomb waaye bind nañ ko wa inna alaykum la xaafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun am ngeen ñu ànd ak yéen
ñoo xam ne